jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama mbokk sénégalais maa ngi leen ziar bu baax a baax tey dafa am ci dossier bi moo leen bëgg a ñëwal 22 morts à Madar yi ma mentionné ak année bi mu dee. ngeen baal ma nag ci wax ci tey lescu yu nekk ci télé bi lescu yi nga xamante ni góor jigéen yi ay góor jigéen la Sonko doon wax ak kële Mélenchon góor jigéen yi nekk ci yenn télé yi vendredi ci émission yi ak journaux démb yëpp yi titre Sonko Mélenchon góor jigéen yéen góor jigéen yooyu yëpp nekk si journaux yi war a moom seen ko journal laay waxal tey yéen xam nga fan ngeen nekkee góor jigéen nekk naafiq dëgg yàlla nee na innal munafiqin fil darqil asfali minan naar nee na naafiq ci taatu safara laa leen di dugal xam ngeen duy taatu safara xooñ boo doon togg ceeb xooñ ba naafiq weesuwul yéen ñi ngeen di défendre APR bi leen fi toog ngeen toog di jéem a rafetal di baaral ñoom ñoo rejeté woon loi bi assemblée nationale Sonko mënul bind arrêté pour criminaliser ko bu ko defoon assemblée porté loi dégagé li Sonko wax Bassirou bu bindoon président Bassirou Diomaye Faye bu bindoon décret assemblée bu leen neexee voté loi dégagé décret kii bi mais assemblée bu ko voté kenn mënu ci dara ndax loi la yéen ban ko yóbbu assemblée yéen a ko rejeté yéen tey ngeen toog ci télé bi yéen nga xamante ni chroniqueurs yi làqatu nga xamante ni lépp xam nañ ko nguur ga leen ngemboon daanu ngeen làqatu naan ay Sonko la mu wax ak la mu war a wax Sonko mënu ci dara ñun population bi ñooy criminaliser góor jigéen ñun ñooy indi peine de mort yóbbu ko assemblée ñoo koy voté septembre nanu tasal suñu assemblée bi rek ngeen xam seen lamine journée yi ngeen yor yaakaar mën ngeen diaboliser sénégalais yi impossible mënul ne et vous allez voir bu élection amoon suba ngeen xam dinañ leen dóoraat ba toog seen kaw jàmm ji ñu am nii rek fi mu nekk nii sénégalais yi seen xol sedd na te xam na ni dëkk bi dina avancé ji jarul ngeen di toog parce que toog muy dox amatul ngeen yor seen lamine men ni yéen dugg leen ci géewu politique bi boobu ngeen politique vous êtes des politiciens dugg leen ngeen politique yéen opposition ñun xamuñ sax kuy opposition pour ñun journaliste yi opposition yi de comme ni ko maam bi biram ko wàcc waxee yéen yor votre grande gueule di ñu bëgg a rey naan ñu ay homosexuel am na partout dans le monde dafa am dëkk yoo xamante ne dënn bu la neexee nga fësal ko Sénégal ni kenn du ko fësal ñun xam nga naan lan koy interdire fësal bi comme li fi amoon ay homosexuel di sëyanteeg nekk fi di ko bëgg a fësal dañ koy criminaliser te ñun population ñoo koy voté population mooy jox fit gouvernement tant que ñi ngi voté assemblée loi yi di kat teg gouvernement bi nii lay def day naan suñu yoon newa ci assemblée la population bi nga accepté ngeen toog ci télé yi journaux yi démb titre journaux yi dama sax rus li xew lépp Sénégal li ñu wax lépp lu am importance ñu jëtee affaire góor jigéen parce que vous êtes des homosexuels ces gens là yi moom seen journaux yooyu ak ñi toog démb télé yi góor jigéen gars yi ma avancé foofu du ma fa sax yàgg bu ngeen doon des vrais journalistes xam nga lan ngeen di def 22 morts yi may waaj a cité nekk Madar ngeen yi lijjanti comment ils sont morts sénégalais yi ne ci entreprise di bëgg a dee ngeen yi dem lijjanti ji pourquoi ils sont morts ñi ne ci société yi di bëgg a dee ciment du Sahel ngeen dem xool li sénégalais yi di ko dundee ci mèche bi chinois yi làqatu ngeen dem ci mine bi mais toog mel ne ay góor jigéen wii Sonko li mu wax jàppal bàyyi Sonko mi ngi dem yoonam fii ak 5 ans di ngeen toog di bëgg a dee lijjanti leen problème sénégalais yi gën vous n'avez même pas honte Sénégal benn député fi am mooy Guy Marius Sagna man ñi may interpellé ñëpp dañ may naan sax déggante naa ak Guy Marius Sagna moom rek ngeen dégg wax ma yéen sénégalais yi may seetaan di commenté sama am di jàmm yi yan député ngeen contact ak yan député taxaw di leen kaasal personne ñu yor leur grande gueule seen journaliste yi ñuy fay xaalis toog naan ko dañuy wax yéen sama liggéey man li may liggéey sax yéen xaaj bi liggéeyu leen ko cof gi amu leen benn mérite assemblée bi nan ñu ko tasal septembre et vous allez voir ñan ñooy dugaat ci assemblée bi loi yu dëgër këj lañ fay teg et on va les appliquer ay convention yu ñàkk fayda yi ñuy teg ci kii pour bañ a fay sénégalais yi je vais les mettre sur la table man Zey peine de mort on va le mettre sur la table criminaliser homosexuel dinañ kat mettre sur la table góor jigéen bu nekk ci dëkk yi di nga ko làqatu looy def na nga ko def en secret yéen ñi bëgg a rey ci ay détails gars yi entre parenthèse woon gars yi Madar démb dama waxtaan ak benn sama imam yi nekk Rasul Xayma fii laaj leen question quoi man ni ku déclaré convention bi ba pare dem di liggéey leneen loolu lan la ci yàlla wax ci diine comme Madar ni convention mécanique générale di produit chimique lu ci yàlla wax mu indil ma xadis ak yëpp wax ma mu leer nañ
mu ni yàlla nee na lépp lu nit di def pour nax nit ak pour di ko fen yaa ngi ciy am bàkkaar bu rëy ak àq bu rëy. li ngay def yow pour enrichir la mais ñi ngay liggéeyloo yaa ngi leen di maltraité li nga leen war a fayoo leen ko xamal ni yaa ngi lekk seen àq te yàlla dina dal seen kaw. Madaar ngeen di da ngeen am ay ibaadu yu toog leen waar ñooñu xanaa xamuñu ni Madaar convention mécanique générale la wala non xamuñu ni Madaar chimique lay def dañuy sàcc kon ñooñu seen waaraate fu mu jaar du Madaar rek ciment du Sahel BTP te mine la Dangote am na ñoo xamante ni contrat minière lañ leen defal ñi nekk production ñu bëri contrat BTP pour bañ leen a fay maa ngi ñëw yéen ñëpp maa ngi ñëw ci yéen jet journal lescu yi toog naan ay homosexuel ak yooyu ci lii ngeen waroon wax homosexualité du dox Sénégal am na ku naan Madaar laay wax déglu leen ma bu baax sénégalais les morts te maa ngi ñëwaat ci àllu Casamance ba ña dem mission maa ngi ñëw ci ñoom beneen yoon Abdul Moutalib Bari na maa ngi koy jaale ay waajuram journalier la woon produit chimique beeka jàpp ba biir bi di metti produit chimique bu jàppee sa kër jàpp say poumon day wàcc ci biir bi bu fa àggee rek mooy da ngay dem xaw nañ def nag tuuti kinésithérapeute ci sport bi journalier la biir bee doon metti kaw la ko waala mu gaañu noonu am kuñ naan Basirou Gueye Javel la ne woon Javel production Javel bi ngacc ko ba mu jeex tàq 2009 la gaañu kooku nga ñëw ci Kiseri Camara presque kooku amoon na 100 ans journalier la woon dafa pare liggéey dem toog ci versaire yi tëdd nii dee Madaar laa leen di wax de Madaar Sénégal bi ngeen di dégg nii ces connards là wallahi ku ma defal benn vidéo ba romb toog déggatoo ma nga yaakaar banaa la yaa ngi nax sa bopp kooku mi ngi dee en 2010 El Hadji Malick Diallo journalier la woon biir bi aussi moo doon metti moom it ñu yóbbu ko hôpital 2011 mu décédé li may wax Madaar yéen a may dégg de déglu leen ma te dégg leen tur yi yéen anciens yi xam ngeen li may wax Ousmane Gueye Sène poudre la nekkoon dañuy defaree poudre yi toxique bu bon 2012 la gaañu moom it am ku ñu naan Pape Sall magasin la nekkoon moom kooku moo daanoon ca fosse ba fosse septique bi muy nettoyer pëtëx après si lañ demal defaraat fosse bi nag xaar ba nit dee 2 jours ñu koy soo génne ñu dem defar fosse ba 2020 Mor Samb poudre problème mu poumon sa poumon lay yàq 2018 Lassana Sadio poudre la nekkoon moom it Lassana Sadio 2014 la gaañu El Hadj Malick Gueye contrôleur journalier la woon 2016 la gaañu Adama Sall poudre 2014 Amadou Diba soufflage la nekkoon 2020 la gaañu Boubacar Sankare soufflage 2022 la gaañu Souleymane Dem poudre 2014 El Hadj Sarr poudre 2022 Khadim Diaw chauffeur la woon moom dafa toog benn camion di reculer paccal ko ca Colobane dépôt Colobane 2015 li may wax chauffeur yi El Hadj Malick Touré Javel la nekkoon 2020 la gaañu moom it dee ñoom ñëpp chimique bi moo leen rongé ray leen Mathias jumeau la sax moom ñooñu ay séex lañu mais Mathias moo gaañu 2022 jumeau ba yaakaar naa mi ngi fay liggéey xaw ma je sais pas Dame Seck Diété infirmier la 2017 la gaañu Omar Bass magasinier 2022 Cheikh Diamé poudre la nekkoon ñoom it te toxique ba 2022 la gaañu Moustapha Diop poudre ñoom ñëpp poumon dee Moussa Diédhiou soufflage 2023 Omar Niass moo mujj a gaañu nii liggéey wàcc ñibbi këram ñu ni dee na yaay toll ni Bombardier dem fa quelques mois nga toll ni yet inspection du travail fan ngeen nekk yéen ba ñii ñëpp di dee xamoo leen ni nombre bi dee na fa te jéemu leen def enquête autopsie xool lan moo leen rey barki ras Sénégal ñii bu ñu tasul assemblée bi ñu indi fi loi boo xamante ni ak man suñu inspection du travail man lu ma leen bëgg a wax ñi fa intègre nee naa leen tuuti la nu te saa ñu defee seen liggéey ñu transféré mais
ngeen bataar ya fa nekk ak connard ya fa nekk ak traître ya fa nekk de vrais traîtres ñoo trahir population jeunesse Sénégal bi yëpp ñoo leen trahir inspection du travail ñooñu ñu naa dañ leen war a dissoudre gars yi wasalaam ba beneen vidéo